Seex Mustafa santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa Seex Mustafa santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Mustafa tëddal nang nelaw yaa Mustafa ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Mustafa ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom la teg liggéey bi ci seen loxo di la jottali seenub siyaar ak seenub cant ak seenub ñaan di liggéey bu jëm ci kër sëñ Touba boo xam ne liggéeyub sëñ Modou Moustapha la suñu yaakaar ja sëriñ Mouhamed Mbacke digaloon ñu ko ñu ànd ak moom di ko liggéey ba dogalub suñu borom agsi Cheikh Moustapha Mouhamed mii nga xam ne moom la fi bàyyi ànd ko ak ñun at mi nga xam ne moom la ci njëkk a toog ba ñu demee wax ci ak moom daf ñoo xamal nañu lépp luñ ci daa def bi fi sëriñ bi nekkee nañ ko def ba muy fukk nañ xam ne liggéey mu ngi doog a jot na ngeen laxasaayu ca xam ne liggéey baa ngi ci kanam te ñun ñii rekk ñoo ko war a liggéey ndax mbooloo mii nga gis kat sëriñ bi seeni maam rekk àndoon ak sëñ Touba seeni baay rekk àndoon ak sëñ Modou Moustapha kon kërug démb ga moo nekkaan ni tey rek sëriñ Moustapha nag ma ngi lay xamal ne fas na yéene nekk sa kanam nekk sa ginnaaw fas yéene doon sa doom doon sa taalibe bi ndax xam na ne fii nga toogal sëñ Modou Moustapha toog rek moo la war waaye lépp luñ fi war a liggéey moom la war kon nag ñun ñii di ak njabootam ñoo ngi lay ñaan nga ñaanal ko ba yéene ji mu amal liggéey ci kër sëñ Touba gii lépp suñ borom mottali ko can yàgg la fee fekk nag donc yëpp maase nañ di la ko ñaanal ñëpp maase nañ góor yàlla yëpp maase nañ di la ñaanal nga yàgg fi yàlla nañ la fi yàgg fekk ba yéene ji nga am yow ci kër sëñ Modou Moustapha gi lépp suñ borom defal la ko ndax lépp yàlla mën na ko ca ma ngi ci ay loxoom ca da koy joxe rek wasalaamu aleykum jërëjëf ngi yëkkati ay kàddu ci ndigalal sunu kilifa gi toog di Cheikh Ahmadul Muxtaar xalifab Cheikh Mouhamadul Moustapha mu yëkkati ay kàddu jëme ko ci Serigne Moustapha
Mouhamed Mbakke mi nga xam ni ab sëtam la waaye di ku baax ci jëf ji nga xam ni da koy jëf at mu nekk te jëf joo xam ne da koo jële woon ci wajuram wu tedd wa Serigne Mbakke Mouhamed Serigne Ahmadul Muxtaar wax ni mi ngi koy sant mi ngi koy gërëm mi ngi koy ñaanal ndax bi màggal gi tàmbali la fi indi xéewal yu bari muy démb tey jii yéen a ngi nii indi ngeen téeméeri bool ak fukki bool jàng ngeen téeméeri kaamil ak fanweer ak benn xasida yi li ngeen ci jàng ci ay diiwaan mëne su ko wax lépp jëwri yi nga xam ne nag ñoom la sëñ Moustapha jox ndigal lii ñoo nekk nii ma di leen bëgg a tudd mooy sëriñ Baara Lo ak sëriñ Bay Seck ak sëriñ Jasaaka Sarr ak sëriñ Mouhamadou Ba ak sëriñ Cheikh Kan Dongo Taïf ak sëriñ Muxtaar Njaay mi nga xam ni mooy séddale ñam yi dañ ko cee boole ñoom ni ñoom ci mbooloo moomu la ñu bokk ndax it nooy ànd ak ñoom di liggéey bi waxtu wu ne ak sëriñ Abdoulahi Jamil Njaay jawriñ yooyu ñoo ne ci tookër bi ci ndigal sëñ Mouhamed Moustapha di indi xéewal yi ci kanamu sëriñ bi sëriñ bi nee na bu ngeen delloo ngeen wax sëñ Moustapha ni ko sëriñ Ahmadou Mokhtar nee na yaa xam sa bëgg yal na la ko yàlla defal sëñ Ahmadou Mokhtar nee na li ëpp solo ci màggal gi day bokk na ci lii nga def mooy lan indi ay xéewal ngir képp ku ñëw ci màggal gi mën a jëriñu ba sant te it mu doy sëkk te it mel ni mu war a mel nee na loolu gis na ko jàpp na ko tey rëy na ci moom lool nee na mi ngi ñaan ci barkeb Cheikh Moustapha mi nga xam ni moom la fi toogal ci kanamu njaboot gi yàlla faj seen aajo yéen ñëpp defar seeni mbir yéen ñëpp addina ak àllaaxira moom mii toog nag nun dongo yëpp noo booloo di ñaanal sëñ Ahmadou Mokhtar yàgg fi loolu te wér ndax lan uuf na njabootug Serigne Modou Moustapha gépp te nam ko war a uufe kilifa la goo xam ni gu bari njariñ la guy déglu ak njabootam la kilifa la goo xam ni ku woyof la te it képp koo xam ne jabootu sëñ Modou Moustapha nga yëg nga ni toogaayam bii gis nga ci sa bopp kon nun dong yëpp noo ngi ñaan sëriñ Ahmadou Mokhtar yal na la fi yàlla yàggal yal na la yàlla wéral yal na yàlla àggale sa yéene ci barkeb Cheikh Modou Moustapha ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp sëriñ bi nee na yéen média yii taxaw te lépp lu xew ci màggal gi ngeen di ko wane ñëpp di ko gis di ko dégg ñu di ko bind ñu di ko jàng nee na mi ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bàyyiwul genn kër nag ñiy bind ak ñi nga xam ne ñoo yor rajo yi ak yéen waa télévision yii taxaw tey nee na mi ngi leen di sant leen gërëm su ngeen delloo ngeen santal leen seen i kilifa ni leen liggéey bi rafet na rafetlu na ko yal na yàlla dolli seen i mbir ci barke Serigne Touba. Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha Cheikh Moustapha santal dayab cant yaa fi gën amul ku lay werante te ka ngaayoo ci Moustapha tëddal nang nelaw yaa Moustapha ñépp mokk nañ amul kenn ku lay xiirooti luum nan ci Moustapha